Allah divol magan waram ni leza wa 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 Abu Karim fali loyi ziarana yaismu wasila Allah divol magan sindigelal serigne muntaha mbake khalifa general kul mourid mbake balla aïssa yal nga fi yag lol tewer ci ndigelal serigne amdi modou mbend fall khalifa general kul baye fall serigne modou aminata sey ak mbollem jabotou serigne morja mbok yi besba delusina muy 7e édition tiant mam cheikh ibrahima fall baye mor kalamullah ak groupe khalay serigne salou diko amal mbok yi lan demé qualité ci tor jandar ngeen ci andak baye mor kalamullah ak groupe khalay serigne salou bes bobu nak mbok yi ñu ci rendre hommage baye Alain Diaye Diop baye Tambalay Bambandoy mbok yi bes ba ngok ñu ci wo nak bép julit di ci wo képp ko xamanteni bi soppé baye mor kalamullah tiant annuel muy am ci tor gender lan demi qualité bes bi nak baye fall mor du ci wét ben yoon ndax dina ci inviter papa kara dina ci invité modou nya ñu gën ka xam ci baye fall nya baye fall ndiaw serigne ibrahima dia serigne medoun diouf serigne abdoulaye dia ak yagga fay tiantakoul serigne adama fall ak baye fall ndoy bes ba ngok muy am lan demi qualité ci tor jander bes bi nak dafa am borom kan lañ ko parrainé ñi nga xamanteni ñoy borom bes bi baye glas fall touba serigne mbay dia ndiar ak wa atd muy association des tailleurs de jander ak soxna assou gawane beer soxna ken diop ñi lañu dara jale bes bi mbok yi nak bes bi entrée bi yomb na lol 1000 francs rek la ndax ku nek ñew bégué ak ki nga xamanteni mom moy baye mor kalamullah bu zikéré xol yépp bég bu zikéré ñepp contane baye mor kalamullah wayal yemi ci xamni soxla nga ci nak ay information man nga wot ci numéro téléphone 77 178 07 89 wala nga wote ci 76 024 83 42 sponsor yi ci andal nak sponsor leader mom moy établissement Lion de Jender Elage Mbadi Diop ak Global Business ak Soleil Media bi nga xamni moy couvrir bes bi ñu ngi ci wo ñepp bu ko kenn wuté